suuf ci ñaari fan. Ibnu Abbas nee na yàlla bind na benn bis tuddee ko dimanche. mu bindaat bis bu ñaareel tuddee ko isnayn. mu bind bisi ñetteel tuddee ko talaata. mu bind bisi ñeenteel tuddee ko alarba. mu bind bisi juróomeel tuddee ko alxames. mu bind suuf ci bisu dimanche ak altine. mu bind doj yi ci bisab talaata. moo tax talaata wow yi commencé toolee yu ko nidu. mu daal di bind palaas yi dex yi ak garab yi ak dëkk yëpp ñu ko bind ci bisab àllarba. mu daal di bind ñanaaw yi ak ndegment yi dégg nga ak ndegment yi ak yent suuf yi wal afaat ak gàkk yi natt yi mu bind ko ci bisab alxames. mu daal di bind doomu aadama bisab àjjuma sottal ci mbindam bisu samedi. lii nag mooy li wér de nga gis nag nasaraan yi ñoom ñu ne dañuy feetu samedi, yahudi di feetu dimanche. lu tax ñu ne yàlla kat dafa sonn noppalu, kon ñoom it dañuy noppalu samedi kat duñ ko liggéey. waaye nag yàlla foofu la muy jàngale mooy teey. su ko neexoon ku toll ni yàlla bind ci asamaan suuf ñun yëppam yëpp ci xëf a xëppi, waaye foofu teey lay jàngale. yàlla moom moo bind suuf ci samedi ak dimanche ba pare ngeen wëcc fi yàlla mi leen bindal suuf utal ko ay morom di sëri. yàlla moo leen moom mboolem bi ci àdduna bi. yàlla nag moo def ci suuf doj yële way sax. lan mooy hikma min fawqihaa law ja'ala lahaa rawaasiya min tahtihaa. bu defoon doj yële way sax ci suuf su boobaa dañuy foog ne hiya allatii amsakahaa an nuzuul. dañuy jàpp ne doj yi moo ko téye ba daanu wudde. yàlla nag def na doj yi nekk seen kaw ñu xamal doomu aadama yi ne suuf ak li ci kaw ay li ci kaw mag yëpp nag mumsikatun bi qudratillahi taala. wa qaddara yàlla daal di séddale aqwaataha ay dundam ñeel doomu aadama yeeg bahima yi. bépp suuf lu doy nit ñaa nga fa de fii arbaati ayaamin ci matuk ñeenti fan. lu mu la waxoon samedi ak dimanche altine talaata ak àllarba alxames sawa an nit muy yemoo li saa yi dañuy way laaj mu nekk suuf di ak li ci biir dañu ko leen ko laaj ñu nekk suufa ngoog de. su ma stawaa topp mu daal di jublu ila samay ci ci asamaan bu yee moom du xaanum ñu mel ni ki sëxët soo xamee daa yëkkatiku fa xaala daal di wax laa ñeel suuf laa ñeel asamaan wali addi ak suuf itiyaa dikkal leen ma topp sama ndigal li ma namu ci yéen taw xan bu leen neexee aw kanam wala bu leen naqadee de. taw xan ci coobare aw kanam wala ci forcé de. asamaan ak suuf ak li seen biir kenn sën ca moyal yàlla. yàlla nit ak ginne doo nga koy moy de. lu dul nit ak ginne moom duñ mooy ndigalul yàlla. wa qaddara fiha aqwaataha Kahab nee na yàlla nattalee na dund ya njëkk muy bind benn mbindeef ak jëmm yi. kon doomu aadama june bi nga nekkee sa biiru yaay yàlla nee na malaaka ma yorew sa wërsëg diw nangam liitaru ndox dana ko naan balaa faatu. nangam tibi ñam dana ko lekk balaa faatu. soo ko xasee naan ndox ma nag wala nga lekk ñam ya amul kenn ku la mën a joxati virgule pour ci naan wala ci ndox. moo waral doomu aadama ji bu jeexalee soo ko xoolee ndox sax ci feebaram da koy yebli ndax lañ ko nattaloon jeex na. kon yàlla bind na li nga war a lekk ak li nga war a naan avant ngay judd. jagale na nag bépp dundab gox ci gox yi Sénégal lañ war a dundee saa boo demee da nga ko fekk biir Sénégal. problème bi nag mooy ñi am alal dañ koy jënd denc ko rek. dégg nga daafe gim daafe dund jëm ci suuf xam nga mi ngi ko jël daafe ko mel ni suuf moom dund naam li kaw ni mawlidan minha. lépp lu ñuy lekk ñu ngi koy bayee ci suuf. muy garab ga ci suuf la sax dugub ja gerte ga moo tax mu daal di moomale ko daafe ko te idaafatul itam lii te itam ca la sosoo. loolu nag mooy yàlla def na dëkk bu ne xaduwaayu aw xeet ci ay yëf yuñ sàkk. dëkk bu ne rek dañ war a dundee ma ngi ci biir dëkk ba. la nga war a faju yi ma nga fa di doomu aadama jëlee fa nga nekk feebar ba nga am sa dëkk ba gàncax ga mën na laa faj. tubaab yi ñu nax rek li ñu indi seen i garab ñu yokk feebar dong na waaye loolu yàlla wax de. xatta inna ahla asil balada ba waa dëkk bii dañuy xaajoo jëm ci ay yëf yoo xam ne mu ngi ci dëkk ba. léegoo la nga dem siin la nekk siin bu fekkoon ne suñ kilifa yi toppatoo nañ leen jox teg ko ci yoon amatuñ soxla siin. waaye bu dee ñii dañuy lekk ba man bi ñii duñ am dara kon noonu lay demee fokk gaa yi dem jéggi ko. donte ngay dem génn la ngay génnee mu ngi fii xanaa ñii ñoo ko exploité wul rek.
وهكذا فصار ذلك سببا لرغبة الناس في التجارة loolu mooy indi nag nit ñi di xemem pour dem yaxantu ji boo demee am lu gën a yomb nga indi ko ak fàggug alal fi leen réew wa jamii'u maa xalaqahu llaahu laa yanqusu anil haajati l muhtaajin gis nga de mbooleem mbindeef ya nekk ci ab dëkk lañ soxla ci ñam yëpp mën ca dëkk ba walaw saadat alxalqa adaafan nit ñi buñ nekkoon milliards yi day ci benn dëkk seen dépense mën ci dëkk ba dana wàññeeku nag jottali ko ñenn ñi ci ñenn ña walaay juduloo maa yëpp fii ñenn ña nag dañuy jël alal jënd ci dugub ju bëri stocké ko kii amul dara amul lu mu jënd su ko soxlaa di wër ba sonn lii mooy sabab ba wa fil ardi adaafu kifaayati suuf daal fuli lu lay doomu aadama waa dëkk bu baa nga fa de waaye commerçant yi nag ñu koy jël jënd ko denc ko ñi ñàkk nag ndeysaan mënuñ caa jot ñu ne dugub seer na ceeb seer na nangam seer na fekk ñoom rek la nag ñoom ak état bi xanaa kon yàlla bind na arbaata ayaamin dafhan li maa yata'amu min al ayaami samaniya waxin la de fi nii fan yi juróom-ñaar du juróom-ñett yawmaani fi xalqil ardi arbaa fi xalqil aqwaat ñaari fan ya mooy samedi ak dimanche ci la bind suuf ñeenti fan ya mu bind ci dund yi ñaari fan ya mu bind ci asamaan daa mel ni day dàqwante la yàlla ne wala qad xalaqna as-samaawaati wal ardi wa maa baynahuma fi sittatin ayaamin lan mooy hikmaab nattale bi la diit ànd ak yàlla aji man la ala xalqi kullin fi qadari lam'atin yàlla bu ko neexoon bind ko ci xafa xippi mu ne taalimul xibaar ak tamaon mooy teey wa taani ak ndànku fil umuri wal buudu min al xajla al xajlatu min as-sayaatiin wa taani min ar-rahmaan buur ne maa bind asamaan ak suuf maa bind mboolem gàncax yi yéen ñi ma doon laaj bindum suuf mu ngi noonu de su ma sawaatoog mu daal di jublu ila samaay jëm ci asamaan boo xëyee moom asamaan du xaanu mu mel ni ki sëxa su yëkkatiku fa qaala daal di wax laa ñeel asamaan boole addi ak suuf ati yaa dikkal leen métti ni ma ko bëggee tawaxan bu leen neexee aw karaan wala bu leen naqadee de bu leen neexee bu leen naqadee su boobaa ñëw leen def sama ndigal de xaalata asamaan ak suuf ne atay naa topp nañ sa ndigal na nga ko bëggee taa ihi na ñu di way topp dikkal nañ la topp sa ndigal de taxlibul musakkar al axir dégg nga aw nasalta li xitaabihima mansilatuhu faqadaahuna daal di mu jël asamaan ya safa samawaat muy juróom-ñaari asamaan fii yow may ni ñaari fan muy alxames ak ajjuma mu daal di jeexal te mu jëg heure bi ci ajjuma mu daal di bind aadama foofee ci heure bi mu jiba de xoolal yàlla subhanahu wa taala defoon na asamaani juróom-ñaar suufit benn suuf la boobee nag boo ci jiyee du sax déedéet ndax boobu benn suuf la woon bi ko yàlla teqalee def ko juróom-ñaari suuf nag ci la commencé sax gàncax ak sax garab fa fataqnaaha wa ja'alnaa minal maa'i kulla shay'in hayy loolu mooy sababu suuf di sax gàncax di saxi garab waaye bu njëkk bañ ko dindee benn suuf la woon ba mu nekkee benn suuf nag moo tax du sax benn gàncax du sax ñax du sax garab teqale ga moo ko waral de suufit moom lañ njëkk bind bañ bindee suuf dañ ko def lu mel ni ki benn coupé benn bal teg ko ci suuf dem binde asamaan bi bindee asamaan ca sansa nag da koo tàllal ko def ko juróom-ñaari asamaan mu nga jàng ci alquran wal arda ba'da zaalika dahaahaa gannaaw boo xam ne tàllal na asamaan nag la soog a tàllal suuf waaye firiwul ne asamaan moom ak suuf moom ak asamaan moo tax buur ne fa qadaahunna mu mujjal asamaan ya sab'a samaawaati mi juróom-ñaari asamaan fi yawmayni ñaari fan de wa awhaa yàlla daal di wahyu fii kulli samaa in bépp asamaan amraha topp ndigalam mooy ña fa nekk ci ay jaam di topp ay ndigalam wasayanaa ñu rafetalee asamaan yi adduniyaa bi féetee suuf ñu ngi ko rafetalee bi masaabihi ay biddiw lamp googu mu ci ne mu biddiw yi waaye san ñu wattu ko wattu man soobun bi fi'lihil muqaddar wattu nañ ko wattu ci sàcceg seytaane ñeel wahyu ci ay jum zaalika ki def loolu lee taqdirul hasiisi mooy nattaleeg aji not ci nguuram alhamdulilah mu koy aji xam min yëfam ki def loolu boo ko laajtee mooy ki nga xam ne léppam da koo natt de daraam luumaati subhaanahu wa taala moo def loolu li siiw ñoo ne anal ayaama sittatun bi qadri ayaami dunya nag
fi sittati ayaamin la wax ci beneen aaya boo ko comparé ci fanu àdduna am na ñu ne kullu yawmin minha bi qadri alfi sanatin min ayaami dunia bis bu nekk comme junne at ci ayaami dunia wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun kon day nekk sittatu ayaamin bi qadri sanati alaafi sana sittatu day tolloo sittatu alaafi sana boo waxee ne buñ xalemee guddi ak bëccëg day am bi tuloo issamsi wa qurubiha wa qabla xalqi samawaat kay laa yaqilu husulul yawma fekkee bind buñ asamaan nan la ñuy xamee jant ak weer na guddi bëccëg fadalan an tasmiyatil ahad rawatina ngi tuddi bis bi dimanche wala altine ñu tontu ne yàlla subhanahu wa taala nattale na bind ak suuf tuddee ko ahad ak isnayn loolu ci nattalee yàlla la boobu bind ko dara nag mu daal di nattale bind ak dund yi tuddee ko sulasa àllarba mu tuddee ko sulasa àllarba hakaza kon fa tasmiyatu tuddee tur yi lil maqaadir allati xalaqat fii tilka al ashyaa dogal yi nga xam ne nag bind dogaloon na ko rek baqiya shay'un aaxar mooy luñ jàng fii ci aaya ji anal arda xuliqat qabla samaawaat fa yuxaalifu ayatu naasihaat wa naasihaat al mufidatu anal arda xuliqat ba'da samaawaat am antum asadu xalqan ami sama banaaha aw mi jàngale wal arda ba'da zaalika daaha ñu tontu ne xalqul ardi awalan fii yawmayni qurratan mel ni ab coupé mu daal di bind gannaaw nga asamaan gannaaw bu bindee asamaan nag su ko defee nag soo ko tàllal suuf tàllal asamaan soo ko tàllal suuf kon fa xalqu jamia fi sittati ayaami tàllal ga nag ca gannaaw ga du ko du tanaqud de déedéet wal arda ba'da zaalika daaha du tanaqud suuf la njëkk a bind waaye asamaan la njëkk a tàllal wa awhaa daal di wahyu fi kulli samaa'in bépp asamaan amrahaa ndigalam de may mu topp ndigalam mooy ña fa nekk ci jaamu yàlla ki malaaka de wa sayanaa ñu rafetale sama asamaan duniyaa bi fii di suuf bi masaabihi ay biddiw mën a mucc lamp yooyu booy sol ñu wattu ko wattu ñeel sàcc jinne yi ñeel xibaar yi bàyyi ko ci asamaan saali fekk ko gële seen bind asamaan ak suuf def ci ay lamp ci asamaan si féete suuf taqdiru asiisi mooy nattale aj not ci nguuram xanaa li ma kaay jaxal mi néefam yéen kufaaru màkkata nag ba ina xara doo bu fekkee da ngeen a dëddu yéen kufaaru màkkata walis gëm yàlla ànd ak tegtal yu leer yi ne ba xul ne leen yow Muhammad an sattukum xuppee naa leen an sattukum waaree naa leen sayhatan ak xaacu misla saahiqati haadin kem xaac niti haat wa samooda ak samooda bañ weddee seen yonent yi gis jaatum ba leen dikkalee rusulu seen yonentu min bayni aydin ci seen kanam wa min xalfihim seen gannaaw de yéen kufaaru màkkata yàlla mi leen defal asamaan mbaar moo xam ne mustadaanu ay tawam di ca bàyyeekoo ay malaakaam nekk seen mbindaan di leen defal la ngeen bigg bind seen bàkkaar di bind seen i tiyaabo di leen naajal di leen leeral ci guddi gi ci weer yi su boobaa itam defal leen suuf te bu ko neexoon def ko muy karo wala mu def lépp di doj bu ko neexoon suuf si mu pëtëx ak yéen kii nga xam ne moo leen defal lii su ngeen dëddoo gëmu leen ko mu amat coupé leen mbugal moo xam ne comme mbugal niti haadiya ak niti yonent yàlla Saalih wa ilaa haadin aqwam hudan wa ilaa samuuda aqwam saalihan waaw yonent yàlla Huud dinañ ko ci alquran ñaar fukki yoon yonent yàlla Saalih dinañ ko ci alquran 8 fois xuppiyal kufaaru makkata su fekkee gëmuñ daal la daloon gaa yére dal leen de wal mahna yow Muhammad bayin yaa Muhammad li qawmika tariqu rasaadi leeralal sa nit ñi yoonu njub feeñalal leen ay lay yu dagg yuy tekkale ne yàlla kenn la buñ dëddoo gannaaw taxaw ak ay lay nag ak gannaaw leeral ay njub xupp leen ci mbugal ma daloon ñu leen jiitoon ca xeer ya daw na ci aadaab yàlla subhanahu wa taala du mbugal benn xeet ndare gannaaw xenk ak jant dëgg ñeel leen ñu jox ko gannaaw wa maa kunnaa mu'azzibiina hattaa nab'asa rasuulan yàlla mu ne du ma mbugal benn dëkk benn xeet ndare ma yónni ab yonentu ñu lànkal ko ma doon leen a mbugal waaye en tant que loolu amul du ma mbugal de day nit tooñ te man dama tooñ wa maa rabbuka bi zalaamin lil abiid buur ne ba ina doo buñ dëddoo ñu ngi ko faaru màggata wala si gëm alquran ak yàlla bokkul ne leen am sartuku maa leen di kubbee say xatan ab xaacu misla say ati haadin kem xaacu niti aadee ñu faatu ba samooda ak samooda gis jaatum ba leen dikkalee haat giir la samooda giir la seen yonent yi nag mooy saalihu ak Huud buñ ne Huudum ulaa buñ ne aatam ulaa mooy yonent yàlla Huud buñ ne aatam saaliya mooy yonent yàlla Saalih
is jaatum ba leen dikkalee rasulu yonent ya min bayni aydim diggante seen kanam wa min xalfihim seen gannaaw ñu weddi ñu alag leen ci jamono jooja mu amat sa gaay nañ xool foofu ne leen an laa ta'budu ci si ngeen ñàkk jaamu seen ak ñàkk jaamu ilallah kuma yàlla kon mooy jaamu leen yàlla an na fi ba dina fi isbaat xaalu ñu daal di wax law saabu sooboon rabbuna sunu borom la an sala wàccee ci ñun malaayikatan malaayika fa inaa naka ñun kaafiruuna way weddi lañ bi maa ursiltum la ngeen yónni bii diggee ci ñun de nit yi saalihiya ak nit yi hóodiya ne ñun weddi nañ leen lu tax ñu weddi leen yàlla mënoon naa yónni am malaaka ci ñun waaye nit comme ñun bokk ñu nag famille bokk ak ñun dëkk ak deret fu ñu gënee bañ naan yàlla ñu yónni bu yónni woon malaaka nag ñu gëm ko waaye lam yónni ni moo tax duñ ko gëm de mu ne kenn mënu leen a man su ma yónni woon malaaka ñu ne loolu naka lay nekkee ñun ñuy ay nit ñu yónni ay malaaka suñu biir kon duñ déggante nga yónni ne tey ñu ngi doon di saboté ne malaaka lañu waroon a yónni kenn mënta mucc ci ñoom de buur ne nit yi xaat ak saalih daal nee nañ allah ta'budu seen ñàkk jaamu ila laa ko dul yàlla xaaloo ñu ne law saa bu sooboon yàlla daal su bëggoon ñu gëm jiir gi ñu tuddee xaat ak sàmmoda ñoo wax Huud ak Saalih ne leen law saa bu sooboon rabbuna sunu borom la an sala wàccee ci ñun malaayikatan malaayika fa inaa naka ñun sax kaafiroona way weddi lañ li ma ursiltum la yónneeb na leen bii tukkee ci moom ci li ngeen wax du leen yónent sax yàlla na gannaaw bu mbëbëstalee ñaari yonent yi mbëbëstal seeni mbugal mu ñëw dataaye kenn ku ne nag saw xeet ak fa nan leen mbugalee ak fam jaar ak ñoom mu dataaye loolu fa ama sàmm fa ama aadun nda alxaat fa ama aadun nda alxaat dégg nga ñoom day fastakbaru rëylu nañ xeet u ñu tuddee xaat seen mbokk ma nag muy Hóot mooy yonent wa xaat mi famille bala nda alxaat fastakbaru rëylu nañ fil ardi tukki ci suuf bi xeyri xaqin ci lu du dëgg waxaaloo ñu wax nag bañ leen xuppee mbugal moom Hóot ba min xuppee ñu ne man ana kan asadu moo gën a tar min naa tukki ci ñun xuwatan doole laa aadu kenn mënu gënu ñoo am doole de yàlla faale wuñ ko de malaaka mun diin mu ñëwee ñu xeex ak moom kenn ci ñoom ci doole ji ñuy wax da daan jël benn montagne bu toll ni Uhud mu ne ko yër xët buddi ko sànni ko fu ko neex loolu moo tax ñu kañu de man asadu ana kër moo gën a tar mi naat ñun xuwatan doole dañoo faale ci yàlla di yónni yàlla na ngeen a dox rek billaahi maa ngi yore malaaka yoo xamante ni seen cët baaram saxatum lu waaw ñun de loolu lañuy wax kañu ne yàlla mënu ci ñun dara de dégg nga ñu ne law saa rabbuna irsaala rasulin la jaalnaahu malakan laa basara dégg nga loolu nag pour mën a weddi risaala doomu moo tax ñu wax ko de ndax ñoom yore wi dañoo xamut ne ana laa naka yàlla la si mooy bur ba nga xam ne xalaqahum moo leen bind ki la bind kay bu ne la jaamul yàlla soo ko defut ma dal sa kaw war ngaa gëm ni kii mën a ci yow dara de waaye dafa rekk tax ñuy waxee noonu dégg nga waaw Ibnu Abbas nee na ci gën a gudd ci ñoom day tollu téeméeri xësabu ci gën a gàtt ci ñoom juróom benn fukki xësabu kenn ci ñoom bu faatee fa bët ba nekkoon ndaare yi bukki lay doon waaw bukki moo fay dëkk xam nga ñoom réer nañ de waaye seen réer yàlla faale wu ko buur ne ña ngay kañu nag di gën a gàndalu di réeréelu buur ne ndax ñoom dañuy wax loolu yére wi dañoo xam ne ana laa naka yàlla dañoo xamul ne yàlla la si mooy buur ba nga xam ne xalaqahu moo leen bindoon te moom yàlla xanaa asad moo gën a tar ji doole minum ci ñoom ñoo gën a tar ji ñoom xootan doole wakaanoo nekkoon nañ yi chanson daan weddi bi ayat naa suñuy kawtif de ñoom daal wedd nañ suñu alquran ak suñu nentu nu yàlla def fa arsalna daal di xiftal alim tukkee ci ñoom nit giir ak xaat leen xiftal ci ñoom riixan ca lu weer alquran foo gis mu ne rii rek baaxut bu ne riyaax nag lu baax la riyaaxa mubassiraatin riyaaxa nusran am ñu jàng busran waaye bu ne rii sarsarin rii xaasifin boo xamee day damu gaal di yàq de fa arsalnaa ñu xirtal alayhim tukkee ci nit yaar riixan ca lu weer sarsarin bay aji tar ji sedde te amul taw fi ayaamin hisaatin booy jàng xafs fi ayaamin hisaatin booy jàng warsu ci fani gaaf
loolu la ñuy tuddee ayaamu husoom de képp ku ci takki jabar gis ci kasara ku ci sañ ci ab dëkk gis ci kasara ku ci tàmbali dara danga ci gis loo naqari de moom la ñuy tuddee ayaamu husoom saqa sa i lañ koy tënkee jë uni idawun ñetti fan ci weer ñetti fan ci weer boo ci tàmbalee dara wala nga takk ca soxna wala lu jëb tabax fokk nga am ci loolu naqadi ndax ñetti fan ci lañ rayoon xaabil ci la xaabil rayoon xaabil ñetti fan nag bu tombee ak talaata mu gën a bonat xanaa tey de moom kon bisu bon la waaw mu ne ñetti fan bu tombee ak talaata dee bis boobu moom bàyyi ko fële ak a bon na bu dul talaata bu dajee talaata mu gën a bon juróomi fan dee ko moytu ci lañ génnee woon aadama ci aljanna ni neexee ñu ne ko acca génnal juróomi fan la wax bu tombee ak samedi nag mu gën a bonati de dégg nga naka noonu treizième jour baaxut yonent yàlla Yuusuf ci lañ ko dugale woon ay mbokkam ca kàmb fi xayabati jubbi bu dajee ak bisu dimanche mu gën a bonati de naka noonu 16 fukki fan ak juróom benn fanu gaaf la dégg nga su tombee ak bisu àllarba nag mu gën a bonanti de ci la Ayuba feebaroon feebar bu métti boobu ndeysaan métti lool ba jabaram yëpp ñaan ko baat ndeysaan nattu ñu rëy inni masaniya durru wa anta arhamur rahimin 21 baaxut Firawna saay ba ci la juddu woon ñaar fukki fan ak benn kon des ko moytu bu baax a baax doxut bu tombee rek àjjuma mu gën a bonanti moment baa tax ak weer ak fa mu toll 26 baaxut dégg nga dégg nga ci lañ jógale woon yontu yàlla Yuusuf ci biiru jën wa dégg nga kon lii la ñuy tuddee ayaamu husoom safa ayaam wa samanat ayaam soomun faqat ma xawma fi sarin baaxul de yàlla amul benn ndox lu may natt na ko ba muy ñëw ne nangam lay toll amul benn ngelaw balaa départ dañ ko natt peese ko ne nangam lay toll ba mu des nag ngelaw lii nga xam ne moo alagoon niti hóod yi mooy xaat mu ni tuddee ayaamu husoom naka noonu toofaan nattuñ ko woon juréet la moo tax ndox bu ëppee rek yàq amul benn nawet nag mooy nawet 2010 ak 2024 ak 23 ndox man tawoon 2010 moom la yàlla wàccee waat borom xam-xam yi ne waaw léegi ñu ne nawet bi bëri ndox dee daa bëri ndox ñu ne doomu aadama yi suñ jaamoo yàlla góorgóorlu nawet ba day doy sëkk ak ndox suñ jaamuwul yàlla nag day toxal ndox ma bu fekkoon ne 10% moo na wàcc tay ba dañ koy def 5% yeneen 5 yi ñu bu ko Gàmbi ngay jaamu yàlla bu fekkee ñëpp bokk mooy yàlla nag yàlla taw ndox ma yëpp ca gajj yaag ca gott yaag géej yi nit ñi mu xañ leen ndox waaye at mu jot liitar yi nattoon ci nawetu ren bi moom lay natt 2030 moo doon 2001 mës ta ëppante wala hakim la yàlla ne fa arsal naa ñu xirtal alayhim tukkee ci niti haat rihan calweer sarsarin be aji tar ji seddee te amul ndox ànd ak kàddu Jibril nag fi ayaamina saatin ci fan yi gaafee mooy fan yi ma wax la lu ci waaye tàmbali rek bu baax fokk kasara tàbbi ci de moo tax ma ñu daan ko moytu def nañ loolu li nu si xum pour musal leen ensaabal xes yi mbugalam gàcce de bu dee ci wàllu français nag ñu ne la ko dalee 11 février ba 19 février loo fa defati baaxul moo tax gars yi di ko moytu dégg waaw fi na yaatu dunyaa bi aji jege jeex wala ansaabu laaxeeti mbugalam alaxira nag aqsa moo gën a wulee ñaay asaddu wa aqsa moo gën a gàcceel tat gàcce moo gën a tat jafe-jafe de comme ñoom laa ñu solo na dee bu tere leen bu leen di yàlla lu bëggal fii kay ngay dóor nit wala ngay teg ni natt ñu ne baal jàmbur amul fële de boobu ñoom bu leen di mbugal laa ñu solo na kenn di si tere yàlla nekk lu tax nga di ko mbugal wala yaqaaf fa ama samuuda ndaxal samuut seen yonent ba mooy yonent yàlla saali ñoom fa haddaahum gindi nañ leen waxoon na la ne islaahu tarkiib moo waral tey mu ne fa ama samuut ndax dangaa jàngoon ama xaqu sattin wa tawkiilin daa'iman wa tafsiil lu ko topp mubtada leen xaaliban sàmmooda du mafoon du mubtada mafoon la waaye bu noon amma fa haddaynaahum diggante amma dégg nga ak faa gi daa war a am lu dox ci diggante ba kenn du jàng fa amma fa haddaynaahum léegi su waxoon noonu nag riwaayat faasil day yàqu moo tax mu doxalee sàmmooda kii mafoon ci diggante bi ndax yaa jàngoon ne amma lépp lu ko topp mubtada lay doon moo tax fa ama samuuda daal samuud fa hadaynaahum gindi nañ leen dégg nga mooy lan indi nañ leen yoon wu ñu mën a gindeekoo bokk na ci ab yonentu
fa saaboo ñoom ñu tànn alhamma kéeféer ñoom ñu ne kat nekk gumba mooy nekk kéeféer mooy ñu daaxal xam daal ci kaw iman mooy jub faaxasatum daal di jàppee leen saa yaqatu asaabi ci xaacu mbugal alhoni bay aji toroxal leen jibril xaacu leen ñu daanu dee mel ni móot bu ñu xamee dañ koo lekk asaabal honi lu ko waral bi maa kaam lañ nekkoon yëkk si moom daan ko fàggu ci ay mooy yàlla de ibnu Abbas nee na kon bis bu gaafa ngóog xayru mu barakaati min masxoomi di dul yim ni wa huwa tafsiru likulli min qiraatayni wa kaana aqiru sawaal mu jëkk sawaal la woon suba su àllarba la woon su nga de jëm ba soxub àllarba gi ko miin ngoon daanaka juróom-ñaari fan mooy une semaine juróom-ñaari guddi la ak juróom-ñetti bëccëg ñu tuddee ko ayaam xusoom Ibnu Abbas ne xamul benn xeet bu mooy yàlla di leen buggal lu mooy àllarba su nga de moo xam nag tuufa lu ñëw la moo xam ne laajoon maa'idatu yum si yàlla Isa alaamu rabbana ansha'naa maa'idatan moo xam ne bi Firawna la amul benn nit ci xeeti yàlla mu gëloon lu may àllarba lañ leen buggal loolu Ibnu Abbas wax yi dul umma moo tax dina waaw buur ne wa ama Samuud daal Samuud fa ataynaahum gindi na leen fa saaboo ñu tànn alhama yéeféer alal mu daal ci kaw imaan de fa aqsatum daal di jàppee leen saa yaqatun asaabi xaaju mbugal alhuni ba aji toroxal leen lu waral loolu mu ne bi maa kaan lañ nekkoon yegg si ma di ko fàggu ci mooy yàlla de war na jéenaa ñu daal di musal ko moom Hóot ak Saad la si ne gaa ñi nga xam ne amanoo gëm nañ àndoon ak moom ñoom ñaar ñoo em ñu leen gëm kenn ku ne ci ñoom ñaar wa ilaa aadin aqaahum Hóodan mooy yëleen tuba xeedo mooy Hóot wa ilaa Samuuda mooy giir ga aqaahum Saalih kenn ku ne ñeenti junne nit moo la gëmoon ñeenti junne yëpp faatu nañ bu ko defee ndeysaan ak ñu dul ñeenti junne ji faatu nañ ñoom ak ñeenti junne yi ñoo fa des pour ne war na jee naa ñu musal si ne gaa ñi nga xam ne amanu gëm nañ wakkaanu nekkoon nañ leen aar mooy yetaxu na di ragal yàlla moo tax ba saay-saaya deexee ñoom ñoo fa des ak seen ñeenti junne kenn ku ne loolu gëm fa anjaynaahu walladina amanu maahu bi rahmatin minnaa ñoo em leen gëm ñoom ñaar Hóot ak Saalih waa jàngatal yow sallallahu alayhi wa sallam yawma nahsuru booy jàng warsu ñii di jàng yawma yahsuru bil yaa'i wa nuuni yawma nahsuru bis ba dana fang ahdaa booy jàng warsu ahdaa allaahi noonu yàlla ya ñoom ñu jàng ahdaa muy naay bu faaye ila ahdaa allaahi noonu yàlla bu dee nag ahdaa ma xoon dégg nga ila naari jëm safara boobu ñoom yu saxoona màngeef leen jiital leen ñu uti safara Baydaawi nee na bi xam si awalihim dañoo téye aji njëkk ci ñoom xalaa axirihim bañ dajee ñoom ñëpp ñu daal taxal ñu ci seen kaw de lum na mucc nag yu saaq mooy axiruhum nag lii la xaq awaluhum daal di dajee daal di am ak raj dajoo dajee nañ bëri ba nga xam ne benn ndëggu junney ndëggu dana war ci kawam mu doo taal dëkk ba ñu dee buur ne ahdaa allaahi ila naari jëm safara fahum ñoom yu saxoona ñu mangeef leen jëmee ci àll ba ñu dajee ñu taal nit seen kaw Jibril xaaju ko ci hatta isaa ma jaa'uhaa jëm ba dikkal safara wa sahida daal di seede alayhim waral leen samuhum seen dégg yee commencé di seede lañ déggoon wa absaarum seen gis ya di seede lañ gisoon ci àdduna wa juluuduhum seen cër ya la ci na mu nag seen déedéet seede li ma kaan lañ nekkoon ñu mu di ko jëf waxaalu ñu daal di wax waaw lu sama loxo di ku la wax loo waxaalu daal di wax li julul ñeen seen cëri si nga de li julul di seen cëri ya li ma sañtum tax ngeen di seede xale naa dal suñu kaw xaaloo ñu ne antaqanaa waxloo nañu allahu yàlla li si yàlla mi nga xam ne antaqa mooy waxloo kulu say lépp la yàlla mi nga képp ko wax moo ko waxloo muy defal ay lami ne wax leen li gars yi daan def moo tax ñu daal di wax de moom yàlla moom waxloo cëri ya xalaqakum moo leen bindoon awala maratan ci yoonu jëkko yàlla nee na bi ma yónnee ñaari yonent yi ci ñaari xeet yi ñu wet bi ñee maa ngi leen mbugalee lu ñuy tuddee ayaamu musoom Jibril ñëw xaacu leen ñu dee ñii maa ngi leen mbugalee fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim fa sawaaha falaa yaqaaf wala yaqaafu uqbaaha ñu ne waaw ñun ko defuñu woon nangam de yàlla ne làmmiñ tey amoo yoon léegi nag loxo yoo laa defal làmmiñ tànk amal làmmiñ nopp amal làmmiñ kenn ku ne lam doon def wax ko kon mbir ma daal di jeex bu ko defee nag ñi fi ne waaw yéen làmmiñ yéen lu tax ngeen di wax suñuy ayib mu ne yàlla mi wax loolu lépp moo ñu wax loolu te yàlla kum sax làmmiñ nga wax de
yàlla moom nga xam ne moo leen bindoon binduñu moo ne nañ seede ñu yàlla loolu mooy seede ga de yàlla da leen di bindal ay wax ak dégg ak jot comme làmmiñ su ko defee ndeysaan ñu daal di saxal lépp loo xam ne defoon nañ ko ci mooy yàlla xaqiqatan wa huwa at-taqiq am na ñu ne nit ku boobu kinaaya la ci feeñal ay mooy yàlla rek yooyu la cër nit ki feeñat li ñu tuddee rek dégg nga pépp aji yàlla ci feeñal xasam ak yu mel noonu am yi di nuttu ala xayri fahmin wala idrakin jëlee nañ ci Anas ibnu Malik mu ne nekk nañ fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom Makka daal di ree mu ne tadroona ni nu addaak xam ngeen lu may ree ñu ne ko allahu wa rasulu ahlam mu ne jaam bi bu jàkkaarlee yàlla ne yow yàlla dégg nga lu tax nga def diw mii mu tooñ ma mu ne ko balee mu ne ko yow yàlla laa ajbirul yawma ala nafsi ila saahidan minni du ma forcé sa bopp ci benn seede ndey ak aji seedeel boppam mu ne kafa bi nafsika al yawma alayka asiban tey sa jëmu ji doy na la seede wa bi kiraamil kaatibiina al barara alayka suwadan malaaka yi nga xam ne dañoo baax doon bindu say jëf tey ñooy sa seede de ñu daal di kas ci seen gémmiñ su ko defee lam yi wax ñu kaste ko wax ndeysaan cër yi ne ko hee loxo waxal la nga laaloon mu wax lam doon def tànk waxal fa nga doxoon def mu wax ko biir waxal la nga lekkoon nopp waxal la nga déggoon ndeysaan ñoo leen buux dal laakin wa suuqan foofee nag ndeysaan fa an kuntu ana adil moo tax mu ndeysaan mu ne ëllëg lu laay ree de kon jublu leen loolu de kon nag lii ngeen bàyyi ko xel de waaw buur ne waqaala daal di wax waqaalu li juluudihim li ma sami'tum tax ngeen di seede xanaa dal suñ kaw xaalu ñu ne antaqanaa wax loo nañu allahu yàlla si yàlla mi nga xam ne antaqa mooy wax loo ku lu seen lépp lépp boo moom yàlla moom xalaxakum moo leen bindoon awala maratin ci àdduna boo ilee di jaar ci doole def kenn ku ne mu fay la de buur ne wa maa kuntum nekku leen woon tastatiroon doon mën a nëbbu yow mënoo mën a nëbbu sa nopp bi ba du dégg mooy yàlla da ngay def bi ngay sàcc mango ja wala gerte taalibe bi sa mbokk taalibe bi mënoo nëbbu sa loxo bi ba du ma sàcc mënoo nëbbu sa bët bi moo tax boo léegi ñëpp dañuy seede ne diw de moo jëloon nangam keroog wa maa kuntum nekku leen woon tastatiroon di mën a nëbbu an yashhada wulis bay seede aleykum wulis leen min an yashhada an yashhada wulis ba seede aleykum dal seen kaw samaakum seen dégg ya wala absaarakum di caagi ne seen gis ya wala juluudukum di caagi ne seen der ya li annakum lam tuuqinuu bil basiir ñu ne gëmatu ne dee am na moo tax lu ngeen daan defee du ngeen suwaale sa nopp bi du suwaale sa tànk bi comme lay seede de walaakin li fi nekk sanantum jot woon ngeen ba ngeen di nëbbatu di def la ngeen di def ndeysaan fi di ngeen di nëbbu nit ñi dégg nga ngeen naan waqultum nekk fii nattale ngeen naan ana laa naka yàlla laa yéla mu xamul kasiran lu bëri li ma tamoo li ñuy wax de yéen yàlla yàlla ñu wax ko waaye nag wasaalikum loolu seen sannukum seen jottu la misi nga xam ne sanantum jottu ngeen ko bi rabbikum seen borom xam leen ne yàlla xabirun yàlla latifun ardaakum loolu mooy leen xalak ndeysaan fasbatum ngeen mujj den xaasin bokk ci way perte ya de yéeféer bi daa foogoon ne li mu doon def yàlla gisu ko jëlee naa yàlla waaye sa loxo ba ma ngi doon seede la ngay def tànk baa ngi koy seede bët baa ngi koy seede ñu ne ñoom dañoo foogoon ne lañ doon def yàlla gisu ko ndax dañ koo weddi loolu seen jot la de loolu moo leen alak moo leen sànk ba lañ bëggoon a am ana la wax ngeen naan ana laa naka yàlla yi mu xamul kasiran lu bëri ñu wax amul li ñuy def de wa saalikum loolu seen sannukum seen jot la si jot la nga xam ne sanantum jot ngeen ko bi rabbikum seen borom ardaakum moo leen xalak ëhlakakum faas dootu ngeen mujj bi nga xaasi bokk ci way perte yede bay yasbiroo bu ngeen mujjee mbugal mi nag fa naaru safara masoon mooy sax waaye loo ñeel leen wa in yastahziboo bu ngeen sàkkoo ak juboo fa maahum teen ñoom minal murtabiina ñuy jubóog yéen de bu ngeen utiyee awlay jubóog yàlla pour mu baxi safara itam munta ne ut leen téeméeri avocat ngeen leen ba sonn fii la am waaye amul fële de waaw gannaaw fee ñàkk ngeen ko rek de procès bi jeex na boo ko ñàkkee fii ñàkk ko fële de waaw seen njottu la de njottu nag ñaari xaaj la njottu lu rafet ak njottu lu ñaaw njottu lu rafet nag mooy njottu jaam bi ak jigéem yàlla ci yàlla asa wa jalla ne dana ko yërëm dana ko defal njëkk njott ci moom yiw hadisul xudsi yi nee na anna inda sani abdi bi falisin masa wa in xayran fa xayran wa in saran fa sar man maa ngi fa sama njottu jaam lu mu jott ci man bu ñëwee fekk ko fa bu jottoo ci man ma tegal ko boobu àjjana fekk ko fa bu jottoo ci man dee dem safara yu fekk ko fa de
wal xadim ngeen jot ba mooy bu bon mooy nga jot ci yàlla ne yàlla daal ku man ci la ndax mooy